def rek bu yàggee rek dina am ku la ci aw te dama ñaan yàlla képp ku la awee ëpp la doole kon booy ñu leen di ñaanal yàlla yokk seen taxawaay yéen xale yi parce que ñoom jéem nañu ndax dañu fee fekk teen yi ne da ngeen eggale kon ñoom ñoo ko fi def kon bu seen baay yi defee ngeen dem di def seen maam yi def ngeen def ba seen baay def ko ngeen def tey ba doom yi def ko ci kon gàcce ngaalaamaa yéen gàcce ngaalaamaa jigéen ñi xam ne ñoo juróomi gàcce ngaalaamaa ñi ci jàpp ñëpp mooy xale yu ndaw yi léegi nag suñu bokk jigéen ñi léegi dafa def mooy kenn ku nekk bu nekkee ci dëkk tax bu ñu natt ci dëkk tax comme que ñoom nee nañu ñu ngi juróomoo fukkoo lépp luy suñu njariñ ñun seen yaay ñoo tax ñuy def de parce que ñoom ñu ngi ci Dakar di liggéey di ñu indi ndax kenn ku nekk la ngay am sa wërsëg génn ci ñaar téeméer génn ci dërëm du la wàññi dara comme que am nañ fi ay kees nag nañu takku nag mooy kees li ko fi def mooy bu dëkk bi soxlaa na kees ga génn bu kenn def dara ndax naam bi ngeen génnee sax ndax bañ nee kees dañoo takk taxawal ni kees dëgg la waaye kenn ku nekk na nga fikki te wax dëgg macha allah jigéen ñi dëkk bi ñëpp a def ñu boole li ci kees gi ñëpp a def kon dafa war naa nag kees kenn du ko bañ parce que daara ji suñu daara la teen bi suñu teen la jumaa ji it suñu jumaa la kon dëkk bi suñu dëkk la lépp luñ ci def na nga def ni kenn ku nekk sa bopp nga defal te kenn ko xamante ngay jaboot ko sa doom bokku ci woo ko laaj ko ndax yow li sa morom yi def yaa ngi ciy def su lee nag bokk ma ca nga ni ko fu sa morom jëlee bëy nga def fa njëgu bëy bu nangu ñu yóbbaale bu ñu nangu kenn sa doom du ñu koy yóbbaale ndax heure boo tàmbee yóbbaale ba keroog ngay dee dañ lay yóbbaale kon bu kenn nangu ñu yóbbaale sa doom ndax kenn ngay bu nekk dangaa takku liggéey kenn ku ne tey bu ne nee tey dangaa jur bëgg sa doom tekki muy man muy sama doom mi moroom lii jiwaaw jigéen di rawantee nag mooy góor moom man ta yar jigéen man ta yar doomam ñun jigéen ñoo yar suñuy doom kenn ku nekk woo sa doom turu ndax la sa morom te bokk nga ci nga ne déedéet nga ko pour lan nga ne naa nga mun la soo amul sax ndax nit dina toll diggante soo amul wax ma fu sa morom defee nga def ndax bëgg ma fu ñëpp tekkoo nga def ginnaaw ndax bëgg kenn ku nekk bëgg nga sa doom ñun la loo ci xam ak lu may def te kon loo deful bokkoo ca kenn di la wax loo ci xam kenn di wax lu may def kon nag nañu takku liggéey te góorgóorlu xam ne ñoom doomu ñun lañ fi nekkal ñoom rootuñu rootaanuñu jaajëf nag suñu sëriñ ndax sëñ bi moom dama ko fee sëñ mu sëy moo fi sàll xam ne dëkk bii ku fi nekk dëkk diine la ku fi nar a indi lu dul noonu doo dem nañ leen jàpp ci daara yi duñu dem daara yi ñoo fi nekk xëy na yàlla moo séddale ñii ci nasaraan bi ñii ci daara yi mais ñii ci nasaraan bi mën nañu julli mën nañu jàpp mën nañoo wax seen soxla kon nag nañu góorgóorlu nasaraan beeg arab beeg yëpp na ñëpp jàpp dëkk bi rek waa nasaraan bi bu ñu indee lu tubaab bi mais ñu def ko ci dëkk bi waa daara yi bu ñu indee lu diine di mais ñu jox ñu ko ñun ñu jël ñun ñëpp ñu raayoo tër bi man loolu laa amoon lu may wax lépp lu ma ci fàtte nag ngeen jéggal ma ko xam ne ci man la. xale yi nga xamante ne yàlla dogal na ñu saytu liggéey bi saytu dëkk bi ba liggéey bi agsi fii ñu yëkkati kàddu nag ci délégation bi sëriñ bi yebal sëriñ Abdoulaye Seye nekk ci bopp bi ak sëriñ Modou Seye doom ak mboolem jàpp ci Cheikh Moussa gi ñu àndal ñëpp di nuyu baax monsieur le commandant mi nga xam ne moo fi teewal sous-préfet de Lambaye ak monsieur le maire Baxaw Dieng di nuyu mboolem autorité yi nga xamante ne teew nañu fi ngir bis bi waaye di nuyu mbokk ñoo nga xam ne day doon si léegi te man kaana yu'minu billahi wal yawmil aaxir fal yukrim dayfahu dangam gëm nga yàlla gëm bis penc ak ab yonentam soo amee gan na ko teral Moustapha loolu lañ leen yow la wax dara jàpp kon loolu siyaare mboolem ñi nga xam ne rek ay gan lañu fi ñu invité leen ñu ñëw ngir bis bi sëriñ Cheikh nag bés bii nga xamante ne yéen a koy def ci dëkk bi tudd ci aw turam wax naa ko moo du njonge sama jarbaat ne ko daanaka da ngeen a ko lu baax rek waaye turu sëriñ bi sax mën na cee bañ a fës ndax sëriñ bi yàlla dogal la tey mooy borom dëkk bi waaye mooy sëriñ mu sëy ndax mooy borom nguy tey jii nguy ci ay loxo ne ko suñu borom teg moo ko moom ndax mboolem askan ñu sant sëy mboolem xuma la sax ñu sant sëy bi waaye mboolem ñu joxoon a yaade jaboote muy juróom-ñaari taal yi joxoon a yaade sëriñ Cheikh moo ci mag moom la yàlla jox tey dëkk bi muy borom moom la yàlla dogal yi muy sëriñ mu sëy kon li ngeen def lépp sëriñ Cheikh ngeen ko defal lu fa waay def ci aw yiw ak lu baax sëriñ Cheikh du ko defal kon loolu doon na sëkk wala sax ngeen ko aw turam di ko dara yàlla yëngu ci liggéey loolu sëriñ xel ak sëriñ bu baax rek moo ko sabab waaye yàlla leen yàlla taxaw barke Cheikh mu sëy mu mel ni ñu fi jël kàddu ñëpp danga wax ci wàllu ñaanal leen ñaan gi nag am na ba noppi ndax ku yéen tey sëriñ Moussa Seck radiyallahu taala anhu ak Baye Mor Seck Thiam ak Baye Saliou Sey ñoom ñi daan toog fi di saytu barab bii ku leen fekkante ne leen lii am na fi
wax dëgg yàlla duñ ko gën ndax daj nañu lu nekk fii di fi bañ ab safaan ngir bëgg rek barab bii ñëw booba ñu amoon nañ basiira gis nañ ne jotaay bii mel fi am amaana te ñun ay tout tànk lañu defal suñu bakkan rek waaye nag ñoom daj nañ lu ne ngir saytu barab bii ngir ñu ñëw ndax dañoo xam li fi nekk kon loolu di ñaanal mag ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon suñu borom yaatal seen bàmmeel te leeral ko yàlla ko yor xare ak barke Cheikhul Khadim li nga xam ne nag mooy ñaan bi gën a sàkku am ngeen ko ba noppi li ci def mooy nan ngeen koy téye waaye am ngeen ñaan ba noppi bu leen fàtte ne li ab teel la woon suñu maam yi fi nekk moo góorgóorlu am ay njàmbaar ba leen ab teel suñu borom dogal na ñi fi nekkal di liggéey bañ defaroon fi def am forage am na tamit ñu jaay doo fi jamonoy PS ñu inauguré ko kon si jamonoy wax tey ba teel boobu am ay jafe-jafe ngeen di ay ndaw di ko saytu ba suñu borom dogal mu melaat la mu nawet ngeen di ko inauguré waat tey kon ñaan gi nangu na de ndax lii da ngeen sof waaye sa fële nga dara ndax ab teel la woon ba ngeen ko forage bi am jafe-jafe ngeen dépanné ko ba mu baaxaat kon nag wàcc bi rek la kon am ngeen ay ñaan gu nangu ba noppi li def kay mooy xam nga ngeen téye ñi ñaan dëkk bii nag dëkkub lislaam lañu fi jël kàddu yi wax nañu dëkkub lislaam la du ay wax rek waaye jëf la na nga ormaal dëkk bi te tegu ci siraatal mustaqiim loolu mooy tax ñaan gu nangu lii mën koo téye ndax dëkk bi ci lislaam la ñu sos man ñu fi nekkal ay gox di ay jullit di ay jàmbaar di jaamu yàlla ñëw ak yow ñun ñëpp ñoo nañ kon dama war a wat ca wàcc bi fa nga ñu tegal seen tànk bu ma teg suñu tànk yi tam saa bu ñu seen gis ñu mel na ñëpp yéen daw ñu ak wax dëgg yàlla ñëw ci fànn boobu xaw leen yoon li ko dese mooy barab bi ñu leen di toog ngeen dañ ko war man mbokk ñu leen ak déglu tuuti waaye may leen ak déglu wax su àndut ak déglu ak teewlu di leen borom dara kon dañ leen ak déglu barab bi ñu leen toog dafa am fekk na dëgg fi nekk suñu laay seen ñu personne en tant que chef de village bi ma gën a xam ne may wax barab bii mooy Mbuy Lambaye fekkee Mbuy yëpp fii la nekk cosaane Mbuy fii la nekk kon armal leen barab bi organisateur yi wax na leen moo leen ñëpp waaye kon barab bii nañ ko doolee ormal ndax mboolem sunu mag yu baax yi nga xamante ne ñoo fàkk dëkk bi bala mañ cee jot ñu ci bari ñu ngi fii kon lii mooy cosaanu dëkk bi mooy xol Mbuy Lambaye kon nañu fexe ba li mag ñuy bañ daan ko bañ bañ leen mu contrôle bañ war a jàppale leen mooy tax suñu ñaan nag ngii ñu mën koo téye ay ndaw nag dëkk bu développé rek dafa am ay ndaw yu set ay ndaw yu sell ay ndaw yu sawar ay ndaw yu nangu ànd boole si bopp nekk benn kon yàlla dogal na loolu lépp mi ngi ci yéen kon seen ak ñaan nangu na waaye naka ngeen di téye ñaan gi nag moo des ndax mboolem mi sax Abdul Ahad Mbàkke dañ tere foofu ay yad'ullah balaa mu koy tere ci Tuubaa fekk na Mbuy Lambaye mosuñu ko jëfe kon nañ bàyyi toppandoo loolu mooy yemul ñëpp kii war a gëm dama ak ñëpp moo yées kii war a gëm ñëpp dama ne ko yemee ak ñëpp moo yées wax naa ne Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane mi nga xamante ne suñu maam am moo ko may la mu dem sàkku ca Mbexe nekk na fi ay at mënu koo am dafa gàddaay dem mayat may landal la nekk dafa liggéey yàlla ba suñu doon moom ko sëñ Aliou Diouf Lambaye la mu doon bañ fa Lambaye bañ na ko bañ ba mënu faa jël mu tuxu dem ñi di Lambaye fa la jaamoo yàlla dafa fa laaj ko liggéey sëñ Moussa ñu nekkoon seen ëpp surga nekk seen ëpp doole ba nekk seen ëpp taalibe moom yàlla may na ko li mu doon bañ fii ci Mbuy Lambaye moom amu fi te li bëgg ci Mbuy Lambaye am na fi kon war na sant yàlla bu baax ndax la may nga bëggal te amuñu ko nekk ne sëñ Moussa yaa nekk fii ci dëkk bi kon lañu ormal dëkk bi ndax li nga xamante ne moom lañu bëgg li koy may mooy borom dëkk bi li mu bëgg ñu ne jàpp kii fi yàlla teg muy sëriñ Moussa ku ne xam ne tànk mi saako mi saako la ko teg muy sëriñ Cheikh yaa ayyuha zixaar laa tastaxilu anil hudaa bil ulumi istaxilu fastaxilu bil hifzi wa tilaawa wa ijtanibu majaalis as-saxaawa fa kullu man baadara waxta sixar ilal hudaa asra waxtal kibar kon sëriñ Tuubaa nee ndaw bu itteewal lenn lu jub ak xam-xam xam ak xàmmee ak jëfe ak moytu barabu way gi xeeti
Sëriñ Tuubaa nee na képp ku farlu góorgóorlu ci ak ndawam nag su màggee suñu borom téeméer mag kon na ngeen góorgóorlu ci suñu ndaw suñu kàttan jiir ak ndaw Sëriñ Tuubaa nee na nañ ci farlu balaa màgg di ñëw Sëriñ Tuubaa nee na suñu rafet dana am nañ ci góorgóorlu di ci yàlla balaa ñàkk ñëw Sëriñ Tuubaa nee na temps bii nu am temps yombul na la profité exploité ko ci lu neex yàlla balaa ñàkk jot di ñëw Sëriñ Tuubaa nee na suñu dund ji nan gaawtu jaamoo ko yàlla ndax doo di ñëw te lu ñëpp dana ñëw benn par benn dana ñëw kon nañu farlu ci suñu dund gi jaamoo ko yàlla ndax adduna moom fanaaw la baqaaw amul fi ak ëllëg jeex na kon nañu farlu ci jaamu yàlla mboolem ñu ko doon seetal am ku tudd lépp bàyyi ngom sëy yàlla ko yàlla jéggal ko yaram ko yàlla yaatal bàmmeelam te leeral ko moom mboolem ñu fekk ba sax ak ñu ko fekk ku nga xam ne li su ko fekkee organisation kenn du ci mën te tey mu ngi ni loolu rëcc na ko kon ñun ñi ko fekkee ni nañu profité ci loolu ñun ñi ko fekkee nañu profité ci temps bii nu am ak wér gii nu am nu jébbal ko yàlla suñu borom subhanahu wa taala ndax ndaw yombul ak ndaw yombul kàttan yombul yàlla may nañu ak ndaw may nañu kàttan may nañu wërsëg kon nañu farlu tege ci ak njub ndax kii fi yàlla teg tey muy suñu kilifa ñun ñëpp di Serigne Cheikh ci ak njub rek la teg ab tànk mu siraata mustaqim nit na nit yàlla soo jamonoontee ak moom soo bëggee jariñu ci moom da ngay seet la mu bëgg la mu nekk li ca dox nga dox ca soo doxul ca la mu doxit bu ëllëgee day jaar droite nga jaar gauche rek te yéene ñu ko kenn kon ndaw yi gën leen a farlu ci boole seen bopp mu nekk benn sëñ Cheikh mi wax na ko léegi waxtasimu bi abdillahi jami'an wala tafarraqu waaye nag waxtasimu bi abdillahi jami'an ci lan ngeen di jàpp bu yàlla gi lan la mooy ci farata ak sunna mooy ñu mu yàlla loolu ci bu yàlla gi te bu leen tàqali ko bu may yàlla gi du ay caaxaan de dëgg la wax andi leen jaamu yàlla nekk ci dëgg la wax waaye waxte si ma abdillahi jami'an wala tafarraqu andi leen mooy ci bu muy yàlla te bu leen tàqali ko kon caaxaan bokku ci mooy yàlla bokku ci nanu sax ci farata ak sunna néega bi yàlla baa ngi nii te annal masaajida lillahi falaa tad'uu ma'a llaahi ahadan néega bi yàlla la boo xamante ne suñu borom nee na képp koo xamante dafa la ma ci kaw suuf lu toll ni tàggam picc ma tabaxal la ay njënd ëllëg ca aljanna te kenn amu ci ñun kàttan ko toll ni génn 3 millions wala 4 millions def ko ci néega bi yàlla bii waaye ku ci def sa juróomi dërëm mbaa nga def ci sa fukki dërëm su ëllëgee moo lay seere suñu kanam borom koo xam ne génn nga sa ñaar fukki dërëm wala sa juróomi dërëm def ko si néegu yàlla bii bu ëllëgee day mel ni jumaa yi yaa war a wax te yaakaar naa ne mbokk yi seen kër daal dafa bar sax seen dund ñëpp te boo fekkee ñu nekk bar sax dañ leen njëkk ñëwaatee ci àdduna ba néegu yàlla bi jënd seen 100 francs def ko ci kon néegu yàlla boo xamante ne lu ci waay def rek man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha lu fa waay def yàlla dafay toogal te li dund ci kaw suuf li muy bari gudd fan dañ tëdd ci suñu biir bàmmeel lu ko foofu sëriñ bi nag moo fa war a teg tànkam ci siraatal mustaqiim ku xam sëriñ Cheikh xam ne ab tànkam mi ngi ko teg ci alxuraan ak sunna ndax dëkk bii loolu la laaj te mooy sa taalib suñu borom adduna yi mbokk yi am pexe rek fi dox waaye ëllëg pencam yàlla dëgg rek dafay dox kon la leen sax ci dëgg la leen sax ci jaamu yàlla ana sëñ naa am na loo xam ne sëñ bi kon yóbbante woon ngeen indi ko teg ko ci loxol dongo yi nga xamante ni ñoo saytu liggéey bii li ko defee loolu encouragé leen rek ndax sëñ Cheikh moom béy góor yéetu moom kitaabullahi rek ci la sax te yéen koy dara jaalis bi itam mu yëkkati ab dërëm jox ko soxla leen ko ci moom ndax kenn ku ci nekk loo xam ne sa bopp fekk Serigne Cheikh fan la def addiya kon soxla leen alali Serigne Cheikh nag li am mooy kansul kitaabi wal hadiis wal adab laa jam'u fiddatin wala jam'u zahab bi xidmatil kitaabi wal hadiis
yasbutu laa yasxadi mawruusi sëriñ Cheikh moom amul lu dul alxuraan moo tax mu yëkkati kaar alxuraan bu sell bii fas ko yéene teg ci loxol moo mi nga xam ne la saytu liggéey bi lam ci teg mooy benn sa jaam boo xam ne tubaarkàlla mënees na cee jaamu yàlla kon sëriñ bi kat lim am jox na leen ko ndax nit ñi am lu joxewut sëriñ Tuubaa rek moo ne man sëriñ Tuubaa sama ndam man sama téléphone du alalu àdduna du or du jamaa waaye téere bi yàlla bi nag man mooy sama or mooy sama jamaa mooy sama téléphone sëriñ Cheikh nag kenn du ko négale sëriñ Tuubaa waaye dana leen ne ca loolee wax mu nekk alxuraan yi nga xamante ne amul alxuraan la sëriñ Cheikh léppam alxuraan la maanaam mu yëkkati alxuraan ji ngir mbégte mu am ci yéen ak contentement bu am ci yéen amul dara lu gën a fere ci ab xolam te du alxuraan ku xam sëriñ Cheikh wala nga muy jotaayam wala nga muy waxtaanam xam ne sëriñ Cheikh léppam alxuraan la li gën a rëy ci moom gën a foor ci moom la yëkkati mi alxuraan mu teg ko ci suñuy loxo ak sa jaara ñu jébbal leen ko sëriñ bi nee na nga sax ci jàng alxuraanul kariim na nga sax ci faatiha yi juróom di ko julli bu amal nag leneen lu ëpp loolu mu jox leen ko waaye sëriñ Cheikh amul nag alxuraan ak julli ndax moom ci la teg ab tànkam mooy saytaaneem safaan bay mooy ay tereem kon la ngeen xam ne yéen a tege ci am lool Modou Dia wax na ko fii sànq yéen parents yi dimbali leen xale yi ci liggéey bi ndax kenn ku ci nekk bañ laaj social nga wax de joxe sa borom amaana social boobu muy laaj amaana yow yaa ci jiitu wala sama ko jiitu ci te ñoom seen social bi amuñu ci xëy amuñu seen képp koo xam naa ne tolof-tolof ci dëkk bi danañ dagana seen alal ñëw dimbali na seen kéemtalaay kàttan man mii ñu laaj nag maanaam dama joxe amaana ëllëg ci sama wàllu jur la daa rek sama bopp wala sama njaboot su boobaa nag bu fekkee man as góor laa dinaa kerse bi nekk tey jox ma ko kon bu ñu xaar kerse boobu dina dox fii kenn ku nekk war ngaa dundal sa morom kenn ku ne war ngaa faj sa morom kenn ku ne war ngaa jox sa morom bu fekkee aajo ndax menn maam lañu seen suuf lañu benn dëkk lañu monsieur le maire maa ngi lay yóbbante loo xam ne xale yi wax nañ ko dégg ni ñuy waxee wax nañ ba noppi te liñ ci yaakaar nañ seen ñaq bopp bi yaa ne wàcce nañ ab coono waaye nañ ko xam te nga yóbbaale ko su ëllëgee nga seet lu ne la jàppale leen ko ndax courant bi ñuy wax am nañ ay amoo fa ci gannaaw poto yi àggu fa sant ba noppi waaye poto yi àggu fa la te sécurité dëkk ku ne xam ne ne bu fekkee ne lamp rek la entre dëkk bi ak sotti dëkk bi moo ci ëpp solo te am nañ amoon na ci ginnaaw yoo xam ne ba léegi poto lamp yi àggu fa kon la leen jàppale ci loolu ñaareel ba mooy armée yi nga xamante dañ ko bëgg a wéde ñu ngi sàkku ci yéen itam lu ngeen mën a jàppale ci loolu ngeen jàppale ndax ndox mii tey yéen la waroon wala nag amal ngeen yéene dëkk bi ngeen sama ab forage ñoom la fexe ba teggal lu ngeen coono boobu dafa nañu teen bi mu ngi dox am nañ pankos dafa teen ba la ci des kon ñooñu itam lépp loo xamante ne aajo woon ci wàllu woowu ñu ngeen taxaw ci jàppale leen ci wax ji nag su guddee ak su baree lépp bëgg lu wax rek la loolu mooy yëkkati bi nga xamante ne mooy ngeen ci sëriñ bi li ci des nag mooy suñu wax ndokk la muy liggéey boobu ñu gis ci àdduna MCV lii sonn ngeen ci lool def ci seen àll def ci seen xam-xam yëpp waaye ngan la waay na am suivi bu leen fi déwétee rek bàyyi ko noonu na am entretien bu wér ngeen toppatoo ko ñaari ba mooy problème machine la dafa laaj technique dafa technique de na leen tere ngeen jël ñaar wala ñett ci yéen ñu def formation bi ba xam exactement nan la ñuy seeree machine bi parce que machine bi tam xam-xam moo koy seere bu amul xam-xam bu ko seere itam maara bi taal dañu yóbbu ji ak moom war na la jox nag mu jëpp sa bi mu réer kon jamono ji xam-xam moo fiy dox dëkk bi am nañ intellectuel léegi am nañ doctorat am na fi am nañ directeur am nañ ay professeur am nañu lépp te ndaw nag wax dëgg yàlla mooy defar ab dëkk yéen bi góorgóorlu seen kéemtalaay kàttan kon nañu leen jàppale def leen entretien bi ngeen respecté ko ñaar bi mooy def leen formation ci nan la ñuy téye machine bi ba nga xamante ne su ëllëgee lii dana mën a continuer liggéey ñoo ko ñoo ngi tudd di jégg lu baax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu